du nit du juum moo yor nganeel moo laqti koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moonu moom soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw moom rekk a sañ moom rekk a gaw mindeef yi yàllay sun boroom aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp lum nanu maase sant ko bàkk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom moo doy te wor moo man te sañ mooy bijjiwu aw ay mu jañ li mu xas dogal loole du dañ kii mooy borom kon moom du juum li mu bind doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom moo tax amul soxna ki doom yàlla nu sos yàlla nu moom tuubal balaa faatoo di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jaw ab lar dafay nangul borom nun alquraana di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo niitaloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di jiital nuyoo bi ak ziyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom may ko gudd fan ak wér ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal maam ja Cheikhuna Ahmadou Bamba mu daal ko defee comme ni mu ko soobee ñoo ngi fii ci daara Cheikhul Khadim si njiital Serigne Souhaïbou Seck dañuy leeral programme daara ji ni mu tëddee incha allahu taala kon lu tax ñu tuddee daara ji Cheikhul Khadim ku ñu xam naka jekk ku ñu xam dana xam ne suñ lépp danga koo jël doo ko Cheikhul Khadim suñ lépp danga koo jël bàyyi ko Cheikhul Khadim tayit sëriñ bi dafa am lu mu bëggoon ci dëkk bi mooy mu doon dëkku xam-xam doon dëkk boo xam ne la nga xam danga koy jëfe waaye lépp rek nga fexe ba teg ko ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yow suñ boroom wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi yow borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan ci sama dëkk bii nga def ko muy dëkku xam-xam dëkkub jëfe waaye lépp rek mu tegawu ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo tax Serigne Souhaïbou Seck fexe ba tijji daara internat waaye nag mi ngi ci woo ñëpp di ci yaatal ñëpp képp koo xam ne danga fee bëgg indi sa doom muy ku góor wala ku jigéen ki incha allah taala boo ñëwee danañ ko jël ku ne xam ne daara ji góor képp la daan jël waaye incha allah taala léegi dees na jël góor ak jigéen lu ci na rek boo wootee ci numéro yii 76 162 90 54 wala 78 807 97 26 kon yii numéro boo ci wootee rek incha allahu taala dees na la mën a teg ci yoon daara ji nag mu doon daara joo xam ne dana mën a jël internat bu ñu nee internat nag mooy koo xam ne day nekk ci biir daara ji añam ak reeram nekkam lépp ci biir daara ji fii la koy fekk nga xam ne moom du yalwaani du dem ci fenn bu nekkee externat nag te mooy jàng bi kooku moom mën na di jàng njëbi seen kër am na seen kër la defee lépp daara ji moom li ko fi indi rek mooy jàng alxuraanul karim bu nekkee dem externat nag mooy ki nga xam ne
dafay nekk ba jant bi sox nga xam ne moom fi lay añee moom ala kulli xaal waaye bu jant bi sawee rek mu mën a dellu këram kon dañ koo séddale ci ñetti pàcc yi kon li ñuy wax waajur yi mooy nañ fexe ba góorgóorlu ba jël seen doom yóbbu leen sa daara ja ngir ñu jàng alquranul karim te ñu xam ne cheikhul xadim dafa waxoon ne yéen ndaw ñi bu leen di soxlawoo dara lu dul ak njub da ngeen soxlawoo xam-xam di ko mokkal di ko jàng di fexe bay wat ni ko jotaayu way taxeet yi léegi nag loolu nag xale bi moom xamul dara ki koy dimbale mooy ay kilifaam te mooy ay waajuram ñoom ñoo ko mën a dimbale fexe ba jël ko teg ko ci yoon ci siraatal mustaqim kon bu ñëwee ci waxtu yi bu nekkee suba si ñoo ngi dugg 9h ba 13h mooy waxtu jàng bu nekkee suba si ngoon gi nag ñooy dugg 15h30 ba 18h incha allah fajar gi 5h ba 6h30 kon nii mooy programme bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi